dama ne dafa ne baale naa waaye baale bi mooy lan est-ce que ku sàcc alal réew mi bokk na ci baale bi musuñoo wax ni sàcc alal réew mi sooy baale da ngay baale li nga moom dërëmu réew mi moomu ma ko président Bassirou Diomaye Faye moomu ko kenn ci yéen moomu ko kon mu see bokk te suñu discours yëpp mun nañ ko génne kenn du ci génne gis contradiction ci point bi kon d'accord nañ ci te ma ne gars yi bi ñu jëlee réew mi léegi li ñu gis doy na waar de jarul lappi jarul yooxu ñun duñu complot duñu créer kenn dossier dañuy faxasu leer nañ ne justice mi ngi nii wax leen lu ci yoon wax te fa la ñu jëm est-ce que baale bi est-ce que baale bi ñu wax baale bi est-ce que fekk nit boo xam ne day revendiquer ay droit loolu muy xeex nga faagaakal ko dóor ko balu fital mu dee est-ce que loolu bokk na ci baale bi mës ngeen ñu dégg ñu dañuy baale loolu kon ma dalal xelu ñëpp ni lañ ca war a def dinañ ko def jarul yàkkamti jarul parax-paraxe ndax tey bu ñu bàyyee ñi jàpp Didier Badji ak Sambou daal di leen def li ñu leen di def ñu bàyyi leen nga rey nit keneen ki nga disparaître loo ko dem ba ci géej ga sànni koor ba ñu ne loolu yëpp nañ ko effacer dem bu boobaa ñun suñu bopp criminel lañu kon musuñu leen wax ni ca la bokk te du ci bokk jàpp nit parce que da doon manifester commissariat di ko torturer est-ce que loolu bokk na ci baale bi musuñu ko wax kenn dama ne dem recruter ay nervi ndax fàttewuñu nervi yi de dem recruter ay nervi jox leen ay ngandaay ñu song nit ñi di leen dóor ak di leen rey est-ce que bokk na ci baale bi musuñu ko am état jàng ko ca fa ñuy former nitu état yi moo tax lu ñu yóotu ba téye ko xam leen ni téye nañ ko ba mu dëgër àndi leen ak tey ak dal ñu ngi ci liggéey bi lan la ñu waxoon ni mën nañ ko baale man Ousmane Sonko nee naa lañ ma def man mu jëm ci man kese lañ ma def man mu jëm ci man mën naa ko baale naa te di sàkku keneen koo xam ne sa xol may na la nga mën a baaleel parce que baale day féexal xol baale day yokk nit du ko wàññi loolu la ñu waxoon ni ñun mën nañ ko baale waaye nag boo doxee ba ñu lay xeex ay at jël li ñu amoon ci moyens yëpp dalal ko sa kaw tiiñal la yàq sa liggéey dugg sa vie privée essayer tas sa kër toj say oto dóor la ay lacrymogène tëj la kaso loolu yëpp ñu def la ko te jamono ji ngay ne opposition nga ànd ak muñ jiital yàlla ba yàlla jox la ndam jaarale ko ci sénégalais yi xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga di sosal di wax lu bon ci nit ñi ba pare toog tranquillement seen kër ma bëgg a leeral sénégalais yi lenn ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon réew mi xamuñu woon lii de bañante enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef lu leer laa musa wax yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii bàyyi leen lële Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit
ñi ko doon def gis nañ leen parce que ba ñu jàppee ki koy def ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko. est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci musula am. kon may wax ñëpp nag suñu responsabilité en tant que état mooy réew mi ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll muy weeru tabaski ci la def tàggatoom discours tàggatoom li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal seen deret ak seen orma araam na seen diggante ci weer wi la ko waxoon deretu nit réputation nit vie privée nit loolu lu araam la nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam. politique débat d'idée la contradiction d'idée la ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique gu mbay mii d'accorduma ci seen politique càmm gi d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi éducation bi ñu toog débat problème amu ci mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi loolu duñ ci am tolérance ak kenn à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn. barki démb semaine passée ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi dama ko monsieur le ministre defal sa liggéey ñun neewuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax loolu lañ doon xeex démb duñ ñëw tey di ko dëggal. kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat soxlawuñu xulookat xam nga lu ñu soxla liggéeykat jublu ci liggéey bi rek te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax. noonu ñu ko bañee ci kenn ku ne noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu moo xam da ngay bind moo xam da nga yor télé kuy wootewu journaliste parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp. man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi jeex na tàkk. dem leen ngeen lire code de la presse article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan. loolu jeex na ci réew mi su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala jomaay neexuma wala Masamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne liberté de la presse. presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul président de la république sax amul liberté boobu président de la république mi ñu fal muy le premier des sénégalais amul liberté boobu. au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit du dee am nañu fit la ñu bindoon nañ ko bindaat nañ ko bindaat. merci xam ngeen réew mi réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko lu ne dégg nañ ko fii financement bu jógee Russie Al-Qaïda MFDC lu ne dégg nañ ko fii lu ne waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn kon nañu xam ni liberté boo gis
am na limite am mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté noonu la amee ci leneen ak leneen l'impôt bi ñuy wax mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné diw dafa sàcc diw rapport bi épinglé la ko yow ñu jox la nga dem say employé yi liggéey si yow nga leen di fay seen salaire daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état ba pare damm impôt bi sa poos lekk ko loolu détournement de deniers publics la te xam ngeen lu ci code général des impôts wax dañ leen war a poursuivre pénalement waaye yemoo ci loolu am nga ñàkk jom bu toll ñëw nag ne waaw man maa sàcc waaye nag kenn du ci wax nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat ne nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat loolu dina jeex ci réew mi ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom gars yi gaaw leen woo jox leen loolu jeex na fi ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man lu ñu bindul ci man mu ne suñu bind lu ma jaaxal waaye nañu xam ni nag la woon wan ni na de ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la mbokk yi yàlla jox nañu réew mi dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme parce que man bëgguma ñu naan nguur gi nguur amu fi lu ñuy nguuru amu fi